ñëpp mënalutuñ dara seen jabar yi mënatuñ ko billaahi wallaahi wa taalaahi barki Seexul Xadim jigéen ñi dañoo toog nii dimuñ waaye góor ñi mënaluñ tuñ leen dara barki Sëriñ Tuubaa ku ci naanati comprimé doo tëdd sa jabar waaye léegi yow nan ngay yow mënoo tëdd sa jabar ba mu yëg plaisir après nga ne da ngay dem jaaroo ji man c'est pas compris man loolu laa mënul comprendre yow mënuloo dara sa jabar pour nga tëdd sa jabar il faut nga naani garab boo amul garab sa jabar ba la doon soññ ba suba doo jóg doo ko tëddee doo fu bari ak moom après yow il faut nga dem njaaloo ji ca àll ba naani comprimé dem tëdd keneen ci àll ba après sa jabar toog ci kër gi da la xaar après nga ñëw mënoo ci moom dara ba léegi man damay laaj rapport bi nee na 90% ci góor ñi nekk góor ñi am 30 ans ba 10 ans déglu li rapport bi wax loolu gën a garaaw nee na xale yi góor ñi am 40 ans ba 10 ans 90% boo leen jëbbalee xale bu jigéen bu mës a xam bu mës a xam góor bu ñaanu garab buñ ko tëddee mooy awra góor ñi amatul puissance kenn amatul puissance buñ la puusu doo tàkk ñii nga fi dégg ñëpp dañuy puusu duñ tàkk waaye li rapport bi wax loolu da ngeen ko war a xool mooy awra góor ñi amatuñu puissance mënatut ne sàmme dalaa bi puus ñu tàkk lañ koo ci puusu du tàkk te koo ci puus ba mu tàkk ba départ bu xasee fay subaati li des ci guddi gi yëpp boo ko doon puus du tàkkaat léegi nan la ñuy nekk ci dëkk bu mel nii situation bu mel nii ñun ñëpp ñu koy dund après mu mel ni dara xewul yàq dara mel ni dara xewul waaye li gën a doy waar nag bokkut ak loolu mais rapport bi nee na góor ñu bari bu ñu amee 45 ans dootuñu mënati dara ci jigéen maanaam pare nañ ci dañuy tëddee carrément ndax ku am 35 ans ñu lay puus ngay tàkk 10 ans lañ la mën a puus nga tàkk boo passé 10 ans kenn du la puus bu ñu la puusatee doo tàkk oto bàyyi Madoune Diouf mii daan jaay jën dañ ko daan puus mu tàkk ñun ñëpp bu ma saa yeewu di xëy ñun dañ koy puus mu tàkk waaye daa dem ba ñun dinañ ko puus ba sonn mënatut a tàkk mooy wane ne oto bi baaxatul yéen góor ñii di jël garab pour sëy ak seen soxna yi 10 ans laa leen may ci kanam bu leen jëleen garab yi gën a baax ci àdduna duutu leen man dara ti jigéen si fini léegi nag na ngeen am ngor gu toll ni ku ci am 45 ans mënatoo dara ci jigéen fasel sa jabar mooy dëgg ginnaaw dem nga foye ji sa bopp bu mënatoo dara ci sa jabar fasel ko mu dem wuti beneen góor bu mu fu balal te yow ginnaaw mënatoo nga toog loolu mooy dëgg leneen amu fi de nañu dimbali ngir yàlla dimbali suñu bopp dimbali jigéen ñi ñu nekkal ndax dafa mettee itam xam nga jigéen mën na ñàkk dépasse dem ñaani ko kër yaayam mën na manqué añ dem ñaani ko kër yaayam mën nañ manqué yére dem maañ ko waaye sa jëkkër du la tëddee noo koy waxee sa yaay da ngay dem ne ko sama jëkkër du ma tëddee mënul ne man sama jëkkër daal du ma tëddee loolu jigéen ñi mënuñu ko ne moo tax jigéen ñaa ngi souffrir bu méttee te dara tegu leen ko dudul seen jëkkër yi xalaat leen seen diggante seen tarayilu bàmmeel li ko li jan bi masra jëmm ju ne danañ wàqi ba mu xóot suur la wan la ginnaaw ku yàlla bind ci àdduna amul ci kanam te yàlla nee ni képp ku njaaloo te masa am jabar dañ laa war a rey si nit ñi boo tànnee néew yu dox nii ak a bari maanaam Sénégal boo tànnoon ñi fi nekk ay néew yu dox ñoo ëpp foofu ñu nekkut ay néew di dox maanaam ñi nga xam dañ leen a war a rey ba noppi ñuy dox ñoo ëpp foofu kër góor dugg mën nga faa tànn lu mat 40 personnes wala 50 bu fa ay góor nekk 40 personnes jàppal ne 35 personnes yëpp ay néew yu dox lañ dañ leen a war a rey buñ doon àttewoo sariya rey nañ leen bu yàgg dara lii mi ngi faat nit ñi góor ñaa ngi amee problème yu dul jeex ci seen biir kër yi te ñoo ko yóbbee seen bopp te bu fekkee da nga ko yemale sa bopp nga ne ndax waaye da nga koy wàll sa jabar wàll ko ay doomam mu nekk feebar boo xam ne yow mën na laa rey yow